Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokku jullit yi yéen ñi nga xamante ne ngi safoo suñu chaîne di Ëttu Xam-Xam ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di am mbégte ak kontante incha allahu rabbi dikkaat ak yéen si seen beneen tegtal si seen beneen xeetu xam-xam ba tey comme niñ leen ko diggee rek incha allahu rabbi ci chaîne bi di Ëttu Xam-Xam nekk nag chaîne boo xamante ni wax dëgg yàlla bëgg nañ lépp loo xamante ni incha allahu rabbi suñu borom baaxee nañu ko rek ci xam-xam buñ mën a génnee baaxee ko rek danañ ko génnee bokk ko jaamu yàlla yi nga xamante ni ñu ngi safoo ci chaîne bi di wax na ngeen gën a abonné rek incha allahu rabbi topp ñu te di bës invité mi bu fekkee ne incha allah li ñuy def mu leen di neex dinañuy dimbale lool ci xam-xam yi leen di jox ba xam fan la leen toll. tey nag dañoo ñëw indi leen benn secret boo xamante ni dañ ciy waxtaan tuuti rek képp koo xamante ni ci kàttanu Yàlla incha allah yaa ngi koy def na nga ko def ci li ko jar na nga koo def tamit ci ragal yàlla. waaye bu fekkee couple la bu mu mën a doon relation bu mu mën a doon moo xam diggante jëkkër ak jabar la wala moo xam relation boo xam dem na ba dëgër te boromam farata rek tax koo jóg ñu ngi lay wax na la incha allahu rafi defal secret bii ñu lay waaj a jox. nekk na nag secret boo xamante ni am na solo lool ci wàllu boole yéeme na lool tamit waaye comme li ñu wax rek waa xam-xam moom danañ leen wax li nga xamante ni moo tax yéene biñ am pour dugal ko mais pas yéene boo xam ne dañ ko jox jaami rek pour ñu ci def lu ko neex. nii ngeen koy bindee comme ni ngeen ko gisee turu ku góor ki nekk ci kaw ne turu kum soxla bu nekk fee bu pare nga def ko ñaar benn mi nga takk ko benn mi nga sëf ko bu defee nga wirda yaa jaam yaa latif ci lim boobu pendant ñetti fan incha allah bu ko def daal sa soxla dina faju ci loolu incha allah.